bismillahi irrahmani irrahim guddik tey mooy guddik ñaareel ci weeru koor nee na sopp nañu ko julli ci guddik tey juróom benn rakaa kon ñetti sëlmal lay doon nee na rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon inna aataynaaka alkawsara fukki yoon nee na boo noppee ci naafile gi barab bi nga doon naafila doo fa jóge lu dul ba sunu borom subhanahu wa taala dalaa jéggal sa bàkkaar yëpp te dina la bindal ci tuyaaba ku mel ni aj nga màkka junni yoon umra junni yoon saraxe junniy dërëm tuyaaba ju nekk ci gunge néew junni yoon sunu borom dina la ko bindal yamul foofu dina la bindal tuyaabay ku seeti junni ñu feebar te boo defee naafile gi sunu borom subhanahu wa taala dina la bindal tuyaabay ku jàng téere bi ñu wàccee ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu di alquran te itam dina la bindal lu gën koo xam ne daa jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu yàlla nangu lu ko gën tuyaaba jooju sunu borom dina la ko jox wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.